wassalaamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawir dan wa tamkin mbokk internet bi ñu ngi leen nuyu di leen siyaara rawatina ci penc mi ñu taxaw muy pencub Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifatul xaam ñi ngi koy ñaanal suñu borom gën ko yàggal te wéral ko àggaleel ko yéeneem te ma ànd ko mboolem njabootu si borom Tuubaa gépp ak mboolem bis ki jëpp noonu la ne nuyoo waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ku gis sun taxawaay bi ak jataay bi ak mbooloo mi da nga xam li tax ñu bëgg a wax ak li ñuy wax donte sax wax ji mën naa gàtt mooy liggéey borom Touba bii nga xam ne Xidmatul Xaddim mi ngi koy taxawee muy kuréel gi nga xam ne ñoo féetewoo seetal li wër jumaa yi Touba ci guddi alxames gu nekk. mu mel ne mu bokk ci seenu liggéey boo xam ne dolli woonoon ko ci jëliwuñ ko ci xalifatul am Cheikh Mouhamadul Mountakha muy penc yi nga xam ne ñenn ci njabootu borom Touba gi fi la nekk yi penc sëriñ bi moo ko sancoon mu bokk ci penc mi ku ne xam na ne biñ fi ñëw yaakaar naa ko gis image yi bu njëkk gisaat image yi da nga xam ne kuréel gi moom seen pas-pas ak seen yitte ak seenu bëgg mooy setu mboolem foo xam ne set war na fa rek rawatina penc yi rawatina yi nga xam ne mooy bérébu jaamukaay yàlla yi. mu mel ne loolu moo waral kon sunu ñëw fii ci penc mi tey nag di la 4 ci janvier bu ñu waxee janvier nag day mel ne kon at mu bees mi moom dugaat nañ ko génn ci at mi nga xam ne moom lañ génn di ñaan suñu borom ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te lépp ànd ak tawfiq mu mel ne kon yeesulaatu liggéey bi ak yëkkatiwaat pas-pas yi takkuwaat gën a laxasaayuwaat gën a jaajuwaat ngir gën a doolaalal liggéey bi fi lañ toll. kon képp ku ñuy seetaan wala nga ñuy déglu wala nga ñuy dégg rek mel na liggéey bi moom day doog a tàmbali ñu ko daa waxee at yu jot te mooy yeesalaat liggéey bi bu baax a baax taxawaat ko ci lépp rek waajaat ci yi nga xam ne si ne moom lan dëgmal nekkaat ci sunu kanam te yu ci bëree bëri lu ci bëri war ñu ci te loolu mbokki taalibe bi yi nga xam ne ñooy jonjoog liggéey bi ak mbokki diaspora bi ak mboolem koo xam ne yaa ngi safoo xidma rek day mel ne kon liggéey bi dooraat na nam daa doore it moom lay doorewaat mooy delluwaat ci carte membre yi hadiya ji ak mboolem loo xam ne si ne rek aju na ci liggéey bi. mu mel ne kon liñ koy tëjee rek mooy liggéey bi moom liggéeyum ndaw la loolu dama koy wax lu bëree bëri ku ne xam na ne am na loo xam ne ndaw moo ko man kon ñi nga xam ne si ne ay ndaw la nekk ci dëkk bi wala ci biti dëkk bi wala sax ci bitim réew mi kenn ku ne am na foo ci mën a taxaw ngir jàpp ci liggéey bi ngir liggéey bi moom liggéeyu borom Touba la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci bokk yam xëy na ñii dañ cee nekk ndeegun rek di xaar ñi ñëwagut waaye ñi ngi am yaakaar ci bu wér-wér ne ñu war a ñëw bari na te ñëpp danañ ñëw ndax liggéey bi moom liggéey la boo xam ne xeme mu na te it wax dëgg yàlla am ku ne xam na ne ñaq ba ñaq jeex nga ñaqal ko sëriñ bi moo ko gën rawatina nga defal ko ci dëkkam bi rafet na nga defal ko ci jumaam ji kon nag ñu ngi ciy tàll loxo mboolem fu ndaw mën a nekk rek du yalwaan du saraxu waaye day liggéey boo xam ne si ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te kenn mënu koo yóbbu
ndax loo xam ne mënuñu koo séedoo nag faaw doon koy ànd bokk rek loolu moo waral woote bi waaye ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa ci dimbale gi ñu dimbale ban fekk woon daaw fekkewaat ren texe woon ko daaw texewaat ko ren te lépp du yokkute kon ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoo koy safoo ak ñi nga xam ne ñoo ciy dugal seenu ñaq di ñaan suñu borom barke lépp dimbali ci saahir ak baatin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu